أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم على أشرف الخلق سيدنا الأولين والآخرين محمد بن عبد الله وعلى كل آله وأصحابه وخلفائه ومن اختفى بأثرهم واهتدى بهديهم إلى يوم الدين. ما شاء الله فتبارك الله. mbokk yi ñuy seetaan ci suñ chaîne bii di xam-xamu alquran ñu ngi leen di nuyu jullit di assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. di ñaanal ñëpp jàmm rek kulluhum yàlla borom bi subhanahu wa taala yàlla nañu yàlla boole defal jàmm. mbokk yi nag ñëwaat nañ ci seen deuxième partie waxtaan wi ñu doon wax ak yéen muy ci njariñ li nga xam ne lépp nit mën na koo am ci jawharatul kamal. mbokk mi nag comme niñ ko waxee démb rek jawharatul kamal danañ ko liggéey ci ubbeekaay, danañ ko liggéey itam ci kaaraange, danañ ko liggéey itam ci bayra. waaye nag tey mbokk mi ci yeneeni pàcc la ñuy ñëw waxtaan ko yéen ci njariñal jawharatul kamal itam. mbokk yi nag comme niñ ko waxee yéen rek nekk na loo xamante ne kenn ñemewu koo jàng te amul njàpp, waaye itam nekk na isna boo xam ne ku mu wuy si dootoo ñàkk ba faw. te nag mbokk yi macha allah fa tabarakallahu bala ñuy dugg ci waxtaan wi dina ñaanal ñi nga xam ne ñoo jiitu yàlla borom bi subhanahu wa taala yàlla na leen yàlla xare àjjana. ñi nga xam ne itam ñoo feebar tëdd ci lali hôpital yi yàlla na leen borom bi subhanahu wa taala yëkkati ci anam ak wér. di ñaanal itam ñi nga xam ne ñoo nekk ci prison yi yàlla borom bi subhanahu wa taala delloo leen seen ak liberté. di ñaanal itam ñi nga xam ne ñoo nekk ci yoon yi di tukki ak suñ mbokk yi nekk ci bitim réew yàlla borom bi subhanahu wa taala sàmm leen bi jaay rasulillah sallallahu alayhi wa sallam. waaye itam di ñaanal ñi nga xam ne ñoo nekk ci jafe-jafe ak jafe-jafe bu mu mën a doon yàlla borom bi subhanahu wa taala yàlla na leen teggil booba coono. di ñaanal rek kulluhum fu waay nekk yàlla na ko fa yàlla defal jàmm bi jaay rasulillah sallallahu alayhi wa sallam. mbokk yi nag macha allah fa tabarakallahu muy waxtaan woo xam ne tàmbali woon nañ ko démb, diggoon leen ni leen itam danañ leen indil yeggali bi. moo tax tey ñu ñëw ak yéen di ko yeggale ak yéen comme niñ leen ko diggee. léeg-léeg nag jaam bëgg waaye fekk borom bi du ko dogalee noona. waaye ku ne xam ne ne démb lañ leen joxoon rendez-vous waaye nag yombut. waaye nag lu ñu wax rek te defuñ ko ngeen xam ne ab jaam bu xeebooy wax. yàlla nañu yàlla mataleel itam suñu wax. mbokk yi macha allah tey nag li ñuy waxtaan ci njariñ li muy njariñal képp koo xam ne yàlla dafa def nga am kumute. kumute nag buñ ko déggee ci wàllu tubaab mooy bolakaas ci sa yaram. sa yaakaar daal lu muy tas day bari lool. lépp loo dugg suba ba jant so rek googa yaakaar day tas. ku la dikk alal itam nu alal ja mën a toll wallahi boo ko demee ba yaakaar jot yaakaar googa ne yàkkit. wala nga nekk koo xam ne ñaare sax góor wala jigéen dig la jëkkër wala nit dig la soxna ba nga yaakaar googa du sotti. loolu itam danañ koy gis. wala nga nekk koo xam ne ñaare yow daal dara mënta taxaw ci sa loxo, lu dugg sa loxo tey balaa jant so lépp tasaaroo. leneen li nag mbokk mi cat dana koy def ci nit, ndax cat moo nekk loo xam ne wallahi li muy def ci nit kenn mënu koo xam. moo tax waxtaan nañ ci waxtaan yu bari. indi nañ fi njariñeel wa indi kaddu, indi nañ fi njariñeel waradalaahu ak njariñeel leneen ak leneen yoo xam ne lépp ci wàllu cat la. ndax cat mbokk mi moo ne loo xam ne moo raw feebar ci yaram. ndax bu jàppee nit dootu saf kenn, day soof ba nga xam ne dootu saf kenn. léeg-léeg sax danay jàpp nit def ko jafe-jafe, def ko feebar, def ko tële, def ko yooyu yëpp te lépp rek cat la. wallahi cat a bon, yàlla nañu si yàlla musal. moo tax bu ñu ci waxtaan rek di ci insister ngir bëgg doomu aadama yi rek xam ne cat baaxut. kon nag nañuy woy di sang suñu yaram, di woy itam di def ay kaaraange ngir yàlla ni ñu musal ci làmmiñ yu ñëw yi nga xam ne yàq doomu aadama rek la mën. mbokk yi nag tey li ñuy waxtaan muy képp koo xam ne yàlla def na booba bolokaas nekk na ci sa yaram. mënoo tukki, mënoo am visa, mënoo am jëkkër, mënoo am soxna, mënoo am lu dul jafe-jafe, yàqule gu bari, yaakaar goo yaakaar mu tas, lu dugg ci loxo bi tasaaroo. mbokk mi na nga jël
dem jàpp ba set ba laxab ba nga xam ne daraay sobe jegewu la ndax mbokk bi li ñuy jàng dafa foor ba nga xam ne liñ ci wax dafa bëri képp ku koy jàng tamoo njàpp yaakaar naa ne yàq la lay def waaye du la defar kon nag képp ku koy jàng na fas yéene mel ni nga xam ne melukaanu alquran mel na ko ndax alquran mooy li nga xam ne dafa jub nekk ci yoon wu ne coow képp ku ko bëgg itam da nga mel noona kon nag yàlla nañu yàlla may ñu am yoonu siraatal mustaqim mbokk mi boo jàppee ba set nga daal di toog guddig alxames jëm ajjuma maanaam guddig alxames maanaam guddig goo xam ne guddig ajjuma la maanaam dañu xëyee ajjuma day jot ñi nga xam ne leerul leen ñu leeral ko mbokk mi nga daal di jàng jawharatul kamal yor sa kurus di ko konte jàng ko ba muy junney jawharatul kamal ci guddi gi ci benn sijaada bi mbokk mi nag lii ñuy wax itam ku ko mënut itam bu jokkoo ku ko man ndiki ñun nii wala ku mën a doon boo ko santee te fay ko rek booba yool day dem ca moom ndax itam nit sañ naa mën a ñàkk man dara fay nit mu defal ko mbokk mi nga daal di bind nga daal di jàng jawharatul kamal junni yoon waaye nag ndekk loolu mbokk mi da ngay jëndaale juróom-ñaari mètre tisi bu weex tàll nag boo amee perkal baax na boo amee baneen bu dul perkal lu mel ne ba jensi ne rek lépp dara bonu ci na nekk tisi bu weex woo xam ne doomu aadama fu sa xol toll rek nga wut ko nga daal di koy teg jàng jawharatul kamal ci morso booba di morso bu weex bi ba muy junni yoon mbokk mi boo paree nga daal di ñaan sa soxla yàlla mi nga xam ne dégg na lépp boo déggee bambara ñaan ko ci bambara boo déggee tubaab ñaan ko ci tubaab boo déggee leneen itam ñaan ko ci loola ndax yàlla mooy ki nga xam ne dégg na aji nit ku ne mbokk mi nga tàllal say loxo yow yàlla man jàmbu xeebu bi nga xam ne soxla naa lépp tawuma ko waaye yow mi nga xam ne itam am nga lépp te doyoo ko dara maa ngi lay ñaan nga dindil ma booba tolof-tolof bu dee jëkkër la nga ñaan bu dee jabar la nga ñaan bu dee alal la nga ñaan bu dee ubbeekaay nga ñaan nga xool boobu ku mbokk mi boo xëyee nga daal di jël perkaal booba wala tisi booba nu mu mën a doon bu weex nga daal di koy jël fekk ku ko soxla lool nga daal di koy sarax boo paree nga daal di jënd téeméeri mburu mbokk mi ci bisib ajjuma bi nga daal di koy seet ay xale wala daara ku ko mën a soxla te yittewoo ko rek nga sarax ko yooya mburu mbokk mi day kenn du ko def nee nañ mu def ay ak bis te booba soxla moo xam soxla këyit la moo xam soxla bu mu mën a doon yàlla dana saafara booba soxla ñu bàyyi ci xel bu baax a baax muy jawharatul kamal lim man kenn mënu koo wax wallahi tallahi te yaakaar naa ne ñi may déglu xam nañ li may wax du loo xam ne si suñuy gémmiñ lay jógee waaye ku ne xam ne ne kilifa yu baax yaa ngi fi fees dell ak xam-xam bay tuuru te ku leen jege itam am ci ñoom lu bari moo tax ñuy séddoog ñoom di séddoog yéen itam ngir doomu aadama yi di ca mën di jariñu ndax ku ne xam na ne jamono neexul jafe-jafe yi bëri na yàqule gi bëri na tolof yi bëri na jot amut waaye képp ku sàlloo lii yàlla dana la musal ci yooya jafe-jafe yàlla nañu ci yàlla musal mbokk mi macha allah fa tabarakallahu niki noonu ñu wax ñaareel bi itam képp koo xam ne yàlla dafa def nga bëgg a muslaay nag buñ ko waxee mbokk mi mooy koo xam ne buñ la fexeelee du jàpp am na ñoo xam ne lépp loo leen lalal ñu laliku da ngay dem sax ba yaakaar ne yàlla day communiquer ak ñoom waaye aha kay yàlla day communiquer ak ñoom ndax ñi muy communiquer ak ñoom boo defee lu bon teg ko fee yàlla danaan ko bul dem fee demal fële loolu am na koo xam ne loo ko def mu dellu ci yow loo ko liggéey lum rëy rëy wallahi liggéey ba du jàpp loo ko fexeel lum rëy liggéey ba du jàpp loo ko def lum mën a rëy ba bu ko cosee dee moo xam poson boo xam ne bu koy laal sax dee wallahi tallahi yàlla dana ko ca musal ba du ko jëm yàlla ay garaaw moo tax mbokk mi yàlla lépp mi ngi ko dex ci alquran maa farratnaa fii kitaabin min shay'in kon nag lépp lu ñu fi waxtaan rek ci njëriñal alquranil karim rek ci lañ koy teg mbokk bi nga daal di bind jawharatul kamal moom it ba muy téeméeri yoon mbokk mi nga daal di wut ndox moo xam ne ci yoon lay wala ngaan di dem moo xam ndoxum taataa lay doon wala ndox moo xamante ne ci géej la nekk wala ndox moo xam ne ci teen lañ ko rootee mbokk mi nga daal ñett yooyu boo ci am ci ndox nga daal di jël boole koog moom sangoo ko yàlla dana la musal joojo jafe-jafe ndekk noonu itam képp koo xam ne dafa bëgg bayra bëgg nit ñi sopp ko waxoon nañ ci benn nga bind ko 7 fois muy jawharatul kamal boole koog suufu marché ak suufu yoon wu yaatu waaye bii nag moom danga koy bind téeméeri yoon nga daal di wut meewum bëy wala meewum xar wala meewum nag waaye daal bu mu nekk meewum sunguf nga jël ko boole koog moom mbokk mi daal di koy naan sa yaram ba muy juróom-ñaari fan wala boo ko mënee naan ba muy ñetti fan itam baax na waaye lépp rek na nga ko dugal sa biir yàlla dana la tàggatal nit ñi ñu bëgg la yàlla dana tàggatal nit ñi itam ñu sopp la ba lépp loo xamante ne woote nga ko nit ñi danañ la ci bëgg moo xam njiit la moo xam lu mën a doon yàlla dana la booleeg nit ñi ñu sopp la lool moo tax mbokk mi tey ñu ñëwoon ak yéen
andil leen si njariñ yi nga xamante ne ay secret la nag dañ koo war a mbóotal waaye nag danañ ci dimbalanteeg doomu aadama yi nga xam ne niki noonu suñ mbokk moodu yi tukki yàlla def mën nañoo bind waaye mën a bind lool te gisoo loo bind doo xam looy def waaye nag ñu ngi leen di may secret yoo xam ne ku ne am na ci ndigal ngir doomu aadama bu mu mën a doon bu amee jafe-jafe yooyu bu ko liggéey yàlla dana ko ca may ndam loolu lañ doon waxtaan ak yéen tey di leen jox rendez-vous suba wa assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu jërë ngeen jëf